Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 12 janvier 2024 mu mel ne mbir bu doy waar moom moo am akuk jaay doole gu doy waar la ñu nemee ko ci Sénégal ginnaaw rek ba ñii di waa Pastef bëggoon na def rek seen investiture fële ca terrain ak bees ca Parcelles ci candidat wu nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ñu daal di leen koy bañal bi yoon nag kii di Amadou Ba tey jii nag moom rek moom moo jël terrain ak bees foofee ca Parcelles Assainies mu mel ne fàkk nañ ko am na autorisation ba rek fas yéene def ab meeting am tey jii ci vendredi bi mu doon loo xamante ne rek jaay doole gu métti la ñu nemmeeku ci Sénégal ginnaaw ba nga xamante ne rek ñii di waa Pastef ñoom rek ñoo ko fi laa jot ci semaine yi ñu génn rek ngir bëggoon faa def seen investiture candidature Ousmane Sonko bi ñu daal di leen koy bañal tey jii moom mii di Amadou Ba fàkk na fa rek ba mu set wécc rek mu fas yéene def tey jii ca ngoon ab meeting am bu rëy foofee ca ak bees ca Parcelles mu mel ne patriotes yi duñ ko ci bàyyi benn yoon ndax kat mën nañ ko sonkorisé foofu mu mel ne kon ñoom fi mu toll nii heure bu ñu génnee rek dañ leen di wax libéré Sonko Sonko namu naa la mu doon loo xamante ne tax na ba ñoom rek xamatuñu dara lu ñuy def kon fii ñu wax ak yéen Amadou Ba ma nga war a def meeting foofa ca Parcelles télé ak bés tey jii